Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne mooy seen jëwrin ñaan di liggéeyal Sëriñ Tuubaa jaare ko ci kër Sëñ Afiya ginnaaw bu ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax di ko jaarale ci Sëñ Afe di sant Sëñ Abdul Aziz Mbàkke bu baax waaye di sant Sëriñ Saaliw mi nga xam ne itam moom la ma Sëriñ Abdul Aziz joxoon di ñaanal Sëñ Saaliw Mbàkke mu yàgg fi lool te wér ginnaaw buñ ko ñaanale Cheikh Mamadul Muntaqa may ñaanal mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne may seen jëwriñ ak mboolem koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu ñaan yàlla bool ñu defal sutura defal ñu jàmm te yombal sunuy mbir def ñu ñuy dëgg-dëgg ay jullit def ñuy dëgg-dëgg ay murit ñu bokk ci li sëriñ bi nangul itam suñu murit di soññ sama bopp rek di leen soññ ci li nga xam ne amuñu lu moom ndax murit moom yett yi mooy farata ci moom muy bëgg sëriñ bi te mu nekk bëgg goo xam ne dafay dëgg lool te wér ñaareel ba ci topp it mooy di liggéeyal sëriñ bi di ko ñaqal mu nekk loo xam ne moo lay jëriñ tey di la jëriñ ëllëg waaye di ko ñuqil mooy di joxe ay addiya loolu mooy li nga xam ne moo waru murit nag ndigal waruñu da nga war a xam lala war nga ne ja waroo xaar sax ñu di la digal ay tere yi waruñu la caa fekk ba naan la bàyyil kon loolu mooy murit gi kon yéen ñi nga xam ne maay seen jëwrin ci njiitalu jëwrin Masamba Seen mi nga xam ne moom laa wax ne na leen soññu ànd ak ay jëwrin yëpp muy Baye Cheikh Joob ak mboolem fu jëwrin mën a nekk muy Gàmbi fédération bi ñoom Alaaji Gay ba ci Casamance ñoom sëñ Mohamed Mbay dégg nga ak ba ci meewaan jëwrin Pablo dégg nga ba bitim réew jëwrin Abdoulaye Dumbuya bàyyiwuñ kenn ak mboolem turandoo sëñ Abdou Aziz Mbàkke yi nga xam ne ñii ak ci kër gi lañ aju lu ëpp ñoom ñëpp sax waaw ndax mboolem turandoo sëñ Abdou Aziz yëpp ñoom ñëpp may seen jëwrin ñoom itam ñi ngi leen di soññ fédération boobu ñu ne ci biir réew mi ak ñu ne bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ kon jëwrin Masamba nga soññal ma itam daara ji nga xam ne ñooy daara Ahbabul Afiya ñi nga xam ne ñoo ne fii ci Touba Sangalkam ak mbokki taalibe yi ak fuñ mën a nekk ñi nga xam ne dañoo ne ci àll bi ak ñi nga xam ne dañoo ne ci biir réew mi ci taax gi ñoom ñëpp maa ngi leen di soññ ñu waajal addee ji nag sëriñ bi moom noonu ñu koy waxee rek sëriñ bi moom dara rëyut fi moom dara tuutiwut fi moom nit ki moom sa yéene ak sa pas-pas rek la amul lenn loo xam ne ñu ngi ko sas nañ ko nit waaye dañoo wax ne lu waaye man te jëmee ko ci sëriñ bi rek ndax sëriñ bi dafa sumb jumaa ji te kenn ku ne xam na ne kenn ku ci ne yaa ngi soññ sa njaboot te nga xam ne Sëñ Tuubaa moo waxoon ne jumaa ji de ku ci feeñ dootoo dëbb waaw te Sëñ Saaliw baaxoon na at mu jot ci février bi dana laajee addiya yóbbul ko sëriñ bi waaye mu tombee nag sëriñ bi di liggéey jumaa ji ba noppi woote ko jiital ci mbokk yi jiital ci mbokki taalibe yi kon loolu nañ fexe ba buñ ci kenn man kenn ku ci ne loo man nanga ko ca def kenn ku ci ne kay sa jëwrin nga jox ko addiya ja sa jëwrin boole addiya jëpp andi ko fi ñun addiya ju fi ñëw danañ xam ne lim bii la kenn ku ne la nga joxe na nga ko joxee lépp incha allahu taala dara egsi fi man kenn ku ci ne sa addiya jaarale ko ci sa jëwrin bu ko defee dana ma informé dana ma andi lépp incha allahu taala loolu moo nekkoon kàddu yi seen mbokku Mouhamed Mbacke Abdoul Aziz fii ci Touba Sangalkam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.